yaa ma yëkkati tàllal samay laaf yóbbu asamaan sama xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruux man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya habib. tey moom laylatul xadr bi la moom comme ni ñu ko baaxoo at mu jot rek ñëpp ñu daje kër Ndaanaan waaw ba tax na moom dundal bis ndax wax dëgg yàlla weeru koor mooy weer yi gën ci weer yi laylatul xadr mooy bis bi gën a màgg si bis bi kon moom war nañ koo dundal bu baax a baax a baax lam lam sumaya ye ala lam ya lam lam sumaya lam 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 waaw ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi ziar leen di leen balaax bu baax a baax ci weeru koor yi ñu nekk oustaz jotaay bi tey li ko waral xam nga ko ndax yaakaar naa bi jotaay moom miin ndox ndax waa kon dañoo baaxoo weeru koor bu jot ci bi ci laylatul xadr bi ñu daje fii ci sa kër nga gën a dolliwaat askan bi gën leen a xamale ngëneeli koor gën leen a xamale ana lan mooy weeru koor gën leen a xamale ana lan mooy bisu laylatul xadr muy bis bi gën ci bis yi nekk ci weer yi gën ci weer yi bisu Seydina Muhammad ba tax na ñuy jóg ren jii dajeete fi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu daje fii ci sa ëtt bi ñëw nga gën ñoo ñaaxati gën ñoo tolleeti naam sax li la war ci doon ñu yëpp yaa ngi koy def waaye nag dafa fekk ni paaka lu mu ñëw du tee ñu dàgge moo tax tey ñu waral jotaay bi ñëwoon ngir dolleekuwaat nga xam ne ay jigéen lañ àndal ak i xale ak i mag te ñëpp jaamu yàlla war leen ba tax na ñu ñëw fii ngir nga gën ñoo dàggewaat ndax ak jaamu yàlla lu si waay am du doy bismillah. macha allah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yéen di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal kilifa aada di leen ziare yéen di leen ñaanal bu baax a baax góor di leen waaye bu baax ndax lii ngeen def dafa am solo rawatina jataay yi nii moom wax dëgg yàlla lu am solo la ndaxte weeru koor moom weer la woo xam ne si dañu la at mépp weer woowu moo ci gën di ñëwaat ba ci biir ñu defaraat la ci xéewal ni la bis bi moo gën ci bis yi muy guddi gu am solo fa tabaarakallah guddi googu nit sax waru ci nelaw loo man ci lu baax def ko ndaxte guddi la goo xam ne mën naa ne bu fekkee fee dañ lay fay 100% fii moom xalaat dañ lay defar 90 wala 1000 ma ngo guddi gi daal ëpp naa nelaw ba tax na li fi làmboon bari na yomb na allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad soo ko mënee def ko soo ko mënul astaghfirullah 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 loolu tamit yomb na bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim loolu tamit yomb na guddi la boo xam ne si daal lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal ba tax na damaa bëgg lii ngeen def nii ngeen continuer ko ba keroog weer wi di jeex bu ngeen jógee fii tey jii bu kenn tëdd si lalam jaay leen seen i kaw loolu xale yi wax ndax rek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan ko gën ci mbindeef kooku le dafa nekk koo xam ne si macha allah ñun sax tuuti na ñuy wax si moom mais nag mag ñi fi nekkoon am na lu ñu fi bàyyi woon si loolu nag si la ñuy sukkandiku ba léegi nii. aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko gënal ba tax na yaa gën si yoonam yi. wallaay ndeysaan kooku Seydina Mohamed borom barrière or ba sa Medina kookaay njool Màkka ngën gi mbindeef kooku lu yàlla bind rek moo tax tey xoli seet na lool jërëjëf sang bi xoli seet na xoli féex na oustaz bismillah
macha allah comme ni nga ko waxee gën gi mbindeef kooku moo gën si nit ñi waxuma la moo gën si yonante yi gën si nit ñi gën ñëpp. ndaxte boo xoolee mag ñu baax ñi fi suñ borom bàyyi ñuy suñ référence di suñu idole ñu leen di roy ñuy suñu sëriñ boo xoolee Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ki nga xam ne si dañ ni moo nekkaloon yàlla ba mujj gi yàlla nekkal ko boo xoolee li nga xam ne si moom la mooy nekk wéttalam muy xasida fu muy tàmbalee moom lay tàmbalee wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad du samay wax de ay waxam moom mi ngi nii kon xam nga yonente bi daal mënuñoo wax si moom nga dem si ñi nga xam ne si ñoo di tijaan yi seen wasifa lu ñuy tàmbalee allah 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 nga dem ci laayeen yi lu ñuy wax ala baay ala baay ala baay ala baay nga xam ne comme turu allah moom la ñuy jëlaat mooy yonente bi kon foofu macha allah bisam ëpp nay nelaw ba tax na daal man daal xam naa sax toogaay bi yàgg na te aajo yi bari na ñi nga war a defee ñi ngi war a def léegi nii laa toog am sama benn xarit bu may woo boo xam ne ñoo doon jàngaloo Guinée Bissau mu ne ma ne damaa bëgg nga ñëw ma dajale waa kër gi ñëpp nga ñaanal leen def na nga daan defe ma ne ko de dafa am lu olof yaay wax bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare doo ko laax jaay sa yaa ngi dégg fi may waxe moo tax ma ne ko damay woo waa koñ ba pare mais nag maa lay sant bu baax yow sëñ Mbaye ginnaaw ba nga ànd ak nit ñi ngeen ñëw fii jël fi li ngeen fi war a jël man maa la war a sant kon boog ngeen tàllal loxo yi waa koñ bi kay ñoo la amee njëkkal waa koñ bi kay ñoo la amee ndax yéen a jël seen doom indi ko saas xol bi daa gaaw a seet lool ay Matar Ndaga bu def li xol bi daa gaaw a seet lool xol bi daa gaaw a seet baax may ko foofu ndax ba tax na kon damaa bëgg ngeen tàllal loxo yi rek ma ñaanal leen ngeen mën a kii ndax jotaay bi yàgg na waaye nekk na wax amin waaye nekk na nangu ñaan day wax amin rahmaan rahim ورب بسجمع المفاجر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله عليه وسلم وما جمع سان ولا قوة إلا بالله